sunu jigen hawa sek dafa joge ba Mauritanie fonk lol gudd salum gi mu ñew duggal participation kon hawa sek yow la wax pour nga dugg ci Senegal ak Mauritanie jam rek mo ci masti xew kon tay buñu defé bu defé déplacement bu mag bu tay ni ñew tew té bima yuxo amadou may garbi amna lu muy yek ma xamé dal ci nana ni magi ci la bok way way tacc war len gawla way aw sék way aw
loy tagu ak ak ñi nga xamné tabarkal tay tay ño tew tay fi tay ci grand théâtre dona waliye ule ñay ngay ye ngay ule jo ule na be fare yo ngari dum nga nani darmi ah masha Allah masha Allah darmi wow khalifatul am barke de mo ndjay l'administrateur général du grand théâtre and ak délégation bu fort demone mauritanie xamna ni fa la ko deglo ndax nak bul fatini mom danan la danan la deug la ketsi biso mi gaay il faut mettre les hommes à la place qu'il faut wow